أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. كتمت قبيحا ثم أظهرت سيدي جميلا أدم هذا أطحف لنا البغيا. mbokk ñu ñëwaat ci suñu dars ruuxul adab darsu ñetteel gannaaw biñ pare ci dars ñaareel bi bàyyi doon diggaane ne nañu saxal nañu taqoo laazimi tariq bi te jël giñ ko jël du tax nga jëriñu ci lu may da ngay yéwénal di matal charte yañu solo di sonna itam teggin yañu xalam. mu wax ne na nga màggal ñëpp sax mu'azziman li ahli jamia la siyama alxaasata kun mutia. yàlla wax na ne yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. na ngeen topp yàlla ak yonent bi ak ñi nga xam ne ñoom la yàlla jiital. waaw Baye Mbaye Niass daan na wax ne saadatul asaaxiri fi xidmatil akaabiri. saadatul asaaxiri fi xidmatil akaabiri. kon nañu nekk aji toppe. Baye waxoon na ne fal iqtidaa xadi wa qultu munshida fama lana illa ittibaau ahmada fa hazibu nufuusa wal axlaaqa likay tasuunu sirra wal adwaaqa. kon loolu moo ñu war di toppe. ku dul toppe kenn du la topp. ñu ñëw tey nag suñu dars ñetteel di dalee fi bàyyi di wax ne ida sharaata fi dikaadil wirdi fa laazimil adaba qadra alxaddi ta'addabun fi zaahirin wa baatini bihi yuraqa almaru lilmawaatini wastaxdiran cheikhaka almurabbi kadaka cheikhahu biduni raybi wa laazimi alxuduura wassukuna kadaka xalwatun tuciinu xiina. bàyyi ne ida sharaata fi dikaadil wirdi ida sharaata ndem soobu nga ida sharaata ndem tàmbali nga fi dikaadil wirdi ci jàng wirdi bi ci sikkar wirdi bi mooy wirdu laazim bi. fa laazimil adaba na nga taqoog teggin ba qadral xaddi kemba dayo ba. dara desul lu mooy julli nga tàkkusaan wala julli nga suba nga bëgg jàng wirdu laazim mu ne na nga ànd ak teggin sa kem talay kàttan. qadral xaddi mooy mastataata. yàlla waxoon na ne wattaqullaha mastataatum. waaw wax na ne nañu ragal yàlla suñ kem kàttan. wax na sax nañ ragal yàlla dëgg-dëgg ragal. waaw xaqa tuqaati. waaye nag mbaay noonu ko def sa kem kàttan def nga liñ doon sàkku ci yow. qadral xaddi kem kàttan ki sa kem kàttan. kon teggin booy def jàng wird bi dañu bëgg nga am teggin. teggin yii ci biir la yii ci biti la. moo tax mu ne te addabun mbir mu ngay aji tegginu fi zaahirin ci lu feeñ wa baatini ak ci lu nëbbu. mu ne na nga am teggin ci zaahir na nga am teggin ci baatin. teggin yi dafa bari waaye teggini zaahir yi mën nañ ci lim boo koy jàng nga ànd ak laab jublu xibla. gaa ñi wax nañ ne ma fataha allahu ala waliin illa wa huwa mustaqbilul qibla. nga sol yu set
waaw wa siyaabaka fa tahhir yooyu ci zahiri la waaye itam nga ànd ak yar ak teggin ci booy jàng wird bi mu ne ci lu nëbb itam ak ci baatin mooy nga toroxlu teewal sa xol yëg ne yaa ngi jàng alxuraan soo koy jàng nga yëg ne yaa ngi julli ci Yonent bi soo julli ci Yonent bi nga yëg màggaay Yonent bi ci sa xol astaxfirullah boo koy wax nga yëg ne yow ko dangaa tilim teggin yooyu yëpp nga làmboo ko mu ne bii ci tegginu googu ngay tegginu ci zaahir ak ci baatin ci lu feeñ ak ci lu nëbbu yu roqaa ci lay yéegee almaru cansi lil mawaatini ci pay yu selli ci maqaamuy kaw yi wërdi ba nga ko jëlee am na loo bëgg sa diggante ak yàlla doo lekku nga bëgg waaw waxoon na ci dars yi passé aussi sa bi sunnati wal furqaani wax na ne tariqa maxdil fadli wa ridwaani kon nag fadlu ridwaan nga doon ut jege sa borom nga doon ut waaw léegi nag loolu yëpp nag noo gënee tegginu rek mbir mi gën a yomb ci yow kon nag teggin yooyu nag moo lay yéegee waaw teggin moo lay yéegee nga dem ci pays yu sell yi mawaatin yi mooy maqaama yi mooy asraar yi mooy lépp luñ digge ci yoon wi noo gënee fonk sa tariqa fonk say azkar doo ko yëg sax waaye yaa ngi yéeg yaa ngi soppeeku yaa ngi nekk beneen nit ba ku la xamoon démb ak barki dina xam naa waa ji kat mu ngi yéeg ndànk shay'an fa shay'an waaw li Hanzala waxoon Abu Bakrin wata Abu Bakar ne ko Abu Bakar man yàqu naa Hanzala Abu Bakar ne ko déet yow Hanzala yow doo yàqu mu ne ko hankay mu ne ko nañ dem nga wax ko Yonent bi ñu ànd ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko Abu Bakar ne Hanzala dama tasamu léegi mu ne dafa yàqu mu ne ko lu tax nga wax loolu mu ne ko dama gis Yonent bu ñu dend ak yow dañuy am yëg-yëg ci yàlla nekk ci xaal bu kawe waaye buñ la soree dañuy delluwaat wàcc buñ jànkuwanteeg njaboot geeg soxla àddina yi Yonent bi ne ko Hanzala mbir mi noonu la su fekkoon ni ngeen di mel su ngeen taqook man noonu ngeen di mel abadan kon bu yàggee da ngeen di teg malaaka yi ci yoon yi waaye nag mbir mi ndànk la shay'an fa shay'an di da nga yéeg ndànk lil mawaatini yaa nañ ko yàlla defal mu ne wastaxdiran na nga teewlu rik cheikhaka sa sëriñ al murabbi bay aji yar la sooy wirdu bi maa ngi ne wastaxdirna cheikhaka al murabbi kadaka cheikhahu naka noonu sëriñam moom sa cheikh murabbi bi duna ray bi ci amul benn sikk sooy wirdu bi sa cheikh murabbi ki la may wirda jox la tarbiya nanga ko teewlu mu mel ni dafa teew ànd ak yow ci li ngay def mu ne soo defee loolu bu ca yem na nga teewlu itam sëriñam moom moo jaa sëriñ boobu kan la ñi ne bàyyi la waaye soo laajee bàyyi dara naan Cheikh Tijaani la radiyallahu anhu kon nag sa sëriñ boobu na nga sakku mu teew ànd ak yow ndax azkaar yi ngay jàng na la wóor ne yaa ngi koy wax ci sa làmmiñ waaye am na tëbb gu am na tey siir gu am na lu xew daal ba nga mën ko wax masalan booy jàng fatihatul kitaab jàng alxuraan bi nga xam ne yàlla waxoon na yonent bi ne ko inna sa nulqi alayka qawlan thaqila danañ wàcce ci wax ju diis yow nga di ko jàng mu yomb ci yow waaye nag xamoo ne yàlla moo wax yonent bi innama yassarnaahu bi lisaanika li tubashira bil muttaqin alxuraan yàlla ko yombal ci làmmiñ yonent bi moo tax mu yomb suñu làmmiñ waaye lu diis la booy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da la wóor ne maqaamu Cheikh Ahmad Tijaani moo la ca gunge ba nga mën caa yàgg kon nag ba nga mën caa yegg kon nag moo tax mu ne wastaxdirna cheikhaka al murabbi sa sëriñ bi la jox wirda wala mu jox la tarbiya wala ñaar yëpp moo la ko jox na nga ko teewlu kazaalika noonu itam cheikhaw sëriñam bi doon ray bi ci lu amul benn sikk
sëriñ boobu mooy Cheikh Tijaani bàyyi nee na wa cheikhu tijaani cheikhu turuqi qablahu wala tariqata bacdahu fa huwa cheikhu tariqatihi ila axiri dahr falmulaqinu yara anna alcheikha laqana biwasitatihi فيقوم الآخذ عنه مريدا للشيخ لا مريدا للملقن ويربي بواسطة المقدم فالمربي هو الشيخ التجاني رضي الله عنه والمريد حر في نفسه بعدين شيخ مربي بي شيخ التجاني لا مقدم بي دافاي يار طالب بي بواسطة الشيخ واي دغ دغ سيري مي شيخ لا كون نك واستخدنا نغا تيولو شيخك المربي sa sëriñ bi la jox tarbiya waaye naka noonu itam cheikh wuma Cheikh Tijaani ndax silsile bi ci moom rek la jëm soo ne bàyyi Cheikh Tijaani nga wax wa laazim al xudura na nga taqoo itam teewlu gi xudurul qalbi wa sukuna naka noonu itam ak dal gi xudurul qalbi sooy sikar na nga am xol bu teew bañ a sàggan sa xel mi bañ a dem ci leneen waaw yàlla ne inna fi dalika la dikra liman kaana lahu qalbun aw alqa samaa wa huwa shahid nga teew xudur waaw sakina itam nga am assukuna ak dal yàlla wax na ne huwa alladi anzala sakinata fi qulubi almuminin ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض naka noonu itam na nga am dal kazaaka naka noonu itam xalwatun ab wéet tuiinu dana la dimbale xiinan cib diir waxtu wa nga koy def tam nga am nga wéet gi dana la dimbale wéet gu nag du ca charte waaye dana la dimbale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wéet ci xaaru Hira sallallahu alayhi wa sallam ba imaam Busiri naan ko alifa nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakaza nujabaau ida xallat al hidayatu qalban nashitat fi l ibadati al aadaau mu ne na nga wéet gi ngay wéet dana la dimbale itam ci azkaar yi yàlla wax na ne man xasha rahmana bil xaybi yonent bi muy lim xadis ba sabaatun yudilluhum allahu fi dillihi yowma laa dilla illa dilluhu ba muy lim juróomeel ba dafa wax ne wa rajulun dakara allaha fi xalwatin fa faadat aynaahu mooy nit koo xam ne dafa wéet di tudd boromam ba ay ronkoñum di rot kooku dana bokk ci juróom-ñaar yi nga xam ne yàlla moo leen di keral bés penc yowma la zilla illa zilluhu kon lii la bàyyi di digle na nga am booy jàng wirdu wi na nga taqu teggin nag Ali Harazim waxoon na ne al adabu bi qadril maarifati mu ne adab moom ku la gën a xam rek moo la ëpp adab waaw al adabu bi qadril maarifati mu ne nag kon bàyyi ne na nga taqu adab sooy laazim adab bi nag na ne ci biir ak ci biti ci zaahir ak ci baatin loolu moo lay yéegee ci pays yu sell yi mooy maqaam yu kawe yi ngay yóotu sa cheikh tam murabbi na la gungee ci wirde bi na nga ko teewlu mook sëriñ bi mooy Cheikh Ahmad Tijaani mooy baay mooy cheikh waaye itam nga takkoo teewlu xol bi ak dal gi itam wéet itam dana la dimbale ci diir lii moo doon suñu dars tey bi incha allah ñu bamtuwaat abyaat yi waaw maa ngi ne ida sharacta fi dikaadi lwirdi fa laazim al adaba qadra alxaddi تأدب في ظاهر وباطن به يرقى المرء للمواطن واستحضرن شيخك المربي كذاك شيخه بدون ريب
ولازم الحضور والسكون كذاك خلوة تعين حين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.